Voilà, juste pour revenir rapidement peut-être sur le... C'est dommage qu'on puisse pas répondre par rapport à interpellation parce que lu ñu wax nii quand même am na solo par rapport ak yu ñu war a leeral mu am également bi ñu gisee défaillance yi nga xam am na mooy contribution insuffisante yi nga xam ne gis nañu ne des acteurs de la presse dañ koy dugal ci gafa gi état am na ñu ko ci cité je ne peux pas citer d'entreprise mais bu ñu ñëw fii ci ministère bi l'État du Sénégal lu mu doon recouvrer en termes de redevance c'était moins 100 millions 85 millions pour être juste et sur 2025 nous sommes à plus de 6 milliards parce que am na ay presse yoo xam ne ñi ngi doon nekk ci réew mi peut-être du ñu fay wala li ñu doon fay lu néew la donc aujourd'hui on ne peut pas nous reprocher quand même de recouvrer près de 18 ans d'arriérés ci li nga xam ne redevance la te redevance yooyu noonu encore une fois par rapport au développement de la presse fi ñu ko dugal mooy fi nga xam ne peut-être contenu yi nga xam ne wax nañ ko ne contenu yoo xam ne c'est pas conforme à nos mœurs contenu yi nga xam ne ça ne bokkul ak suñuy valeurs socio-culturelles ñu mën a am un fonds boo xam ne nous l'avons créé pour ñëpp ñi nga xam ne dañu créer ay contenu yoo xam ne ça reflète nos valeurs socio-culturelles ñu mën leen ci jàppale pour mën a avancer donc également mu am peut-être ñëw rapidement ci numérique bi parce que comme temps bi bariwul sur le numérique également je pense que question bi nga xam ne moom moo gën a ñëw question de connectivité la wax naa ko en commission l'État du Sénégal jusqu'ici am na investissement yu mu bari def ci numérique mais ñun bi ñu ñëwee le président de la République nous a demandé il est même allé jusqu'à dire est-ce que duñu constitutionnaliser l'accès à Internet bu mën a nekk un droit comme ni ñu amee yeneen droit yi nga xam ne consacré par la Constitution donc c'est la raison pour laquelle ñu jàpp ne aujourd'hui par rapport ak opérateurs yi liggéey bu ñuy def ak l'État à travers le Sénégal numérique ñu def jéego yu bari pour Sénégal yépp mën a am parce que dafa am lu ñuy tuddee fracture numérique Sénégal boo ko xaajee ci dëkk bi mën nañu wax ne daanaka 76% de la population bu ñu amul soit amuñu internet wala ci zone blanche lañu nekk wala qualité de réseau bu ñu am c'est une qualité de un service médiocre loolu moo tax ñu jàpp ne il fallait que ñu am un mix non seulement fibre optique bi nga xam ne ñu ngi koy déployer à grande échelle mais également ñu faire appel à la technologie satellitaire qui va nous permettre inchallah d'ici la fin de l'année qu'on puisse couvrir bépp parcelle de terre au niveau du Sénégal et le déploiement des antennes vont commencer la dernière fois wax na leen ko avant la fin de l'année et loolu ça va permettre d'asseoir une couverture universelle et loolu je pense que li nga xam ne moom la nit ñi di jooy depuis la nuit des temps mu am un impact plan boo xam ne l'État du Sénégal a décidé de connecter 1 million de Sénégalais de manière gratuite moo xam écoles yi ñu wax ci zone frontalière yi mooy peut-être yenn dispensaires yi nga xam ne poste de santé comme ni ñu ko waxee wala mu bâtiment administratif yi nga xam ne nekk nañ au fin fond du pays te amuñu cette activité là également les écoles parce que jàpp nañ ne cette couche vulnérable état daf leen war a teg tànk te état du Sénégal inchallah le déploiement va commencer dans quelques semaines et avant la fin de l'année 2026 ci gàttal non seulement dinañu am cette couverture universelle à internet et loolu aussi dina tax njëg bi gën a mën a yomb pour Sénégal yi nga xam ne dinañu mën a développer le développement de l'économie numérique de manière générale. La digitalisation également digitalisation am na lu ñuy jooy lu bari mooy l'accès aux services parce que ñun jàpp nañu bu ñu ñëwee à travers le New Deal technologique mooy l'État du Sénégal doit être au plus proche des populations ñu gis ne nit dafay am difficulté pour am casier judiciaire am extrait d'acte de naissance et cetera et cetera. Nous avons mis en place ce qu'on appelle le guichet unique citoyen développé nañ pare nañu aujourd'hui bépp procédure boo xam ne procédure justice la muy extrait casier judiciaire wala yeneen procédure justice yi defar nañu ko testé nañu ko ça fonctionne on avait prévu même de le lancer début novembre mais nous avons estimé que 80% près de 80% des demandes des Sénégalais extrait casier judiciaire la ak acte d'état civil donc acte d'état civil yi la ñuy nekk di dugal ci plateforme bi pour mu opérationnel et on espère que su parewul d'ici la fin de l'année normalement janvier ou plus tard si tout se passe bien on devrait pouvoir régler cette problématique bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi koy jooy également depuis la nuit des temps. ñu am également par rapport ak question yi ñu posé sur la poste juste rek rapidement pour mën a ñëw ci poste parce que poste dafa nekk entreprise boo xam ne ñu bari jooy nañ ci wax nañ ci lu bari mu nekk entreprise boo xam ne État du Sénégal daf ko hérité avec une situation très critique parce que boo jëlee entreprise boo xam ne daanaka dafa am une hausse des effectifs de 60% entre 2012 et 2021
sans gain de productivité, une masse salariale qui augmente de 40%, alors que le chiffre d'affaires baisse de 26%, un déficit supérieur de 100 milliards et des capitaux propres de moins 156 milliards. Entreprise boobu, je pense que ku ko hérité bu ñu la waxee ne la doxal ko da ngay daw. Et loolu, mauvaise gouvernance, irresponsabilité, et je pèse bien le mot, dirigeants, pendant 10 ans, qui se sont succédés à la tête de ce patrimoine national et qui l'ont coulé. Loolu nag État du Sénégal dina jël toutes les dispositions pour que toutes les les responsabilités puissent être situées. Mais bu ñu ñëwee fii pour une première, honorable député kenn wax na ko, ñu am un conseil interministériel, une première, pour qu'on puisse mettre un garrot assez rapidement pour un plan de redressement de la Poste. Loolu nekk nañ ci mu am nag li nga xam ne mooy cet effectif pléthorique. Wax naa ne entreprise boo xam ne aujourd'hui il y a plus de 4000 personnes alors que 1000 personnes mënuñu fa nekk. Donc il faut ñu am une réduction des effectifs. Bu ñu ñëwee, le Premier ministre nous a demandé toujours ñu préserver ce climat social, parce que on nous taxe peut-être de virer ay nit, alors que loolu ça n'a jamais été aujourd'hui l'ambition de l'État du Sénégal. Parce que mënoon nañu ñëw ne entreprise bi c'est une entreprise en faillite. Donc l'option la plus simple pour l'État du Sénégal, c'était peut-être de se dire que entreprise bi nekk na en faillite, nañ ko fermer, on recommence à zéro. Et loolu ça aurait coûté 3 milliards de francs à l'État du Sénégal et de faire partir en tout cas un bon nombre de personnes. Mais bu ñu ñëwee dañu taxaw ak syndicats yi ne leen ñun on nous demande un plan de départ négocié avec 30 milliards pour 10 milliards à hauteur pour faire partir 1500 personnes par an à hauteur de 30 milliards. Et contexte bi ñu toll ñu jàpp ne loolu c'est pas soutenable pour l'État. Nous avons mené des négociations. Les 30 milliards c'était 60 mois. Nous avons fait des négociations ba ñëw ci 48 mois. Nous avions proposé 36 mois au départ. Ñu syndicats yi nañu dem ñu waxtaan ba 48 mois. L'État du Sénégal nag comme ni ñu ko Premier ministre demandé mooy nañu continuer di privilégier le dialogue. Parce que comme nu ma ko waxee, la solution la plus simple pour nous c'était de dire que nañu def benn plan de licenciement économique, dàq le nombre de personnes, def pour 3 milliards, mais loolu nekkul ambition bi nga xam ne moom la État du Sénégal am. État du Sénégal dafa jàpp ne Poste c'est un patrimoine boo xam ne dañ ko war a redresser, et pour le redresser il faut que ñu jël des mesures draconiennes qui vont permettre demain à ce que ñi nga xam ne dañ fay liggéey aussi ñu mën a am vivre de leur art, parce que c'est pas de leur faute su fekkee dafa am dirigeants yoo xam ne dañ ko jël yan ko boo xam ne attanu ko. Loolu moo tax ñuy ñaan encore une fois nous restons à l'écoute pour essayer de faire en sorte que Poste bi nga xam ne am nañ ko à travers le numérique qui veut permettre aujourd'hui de redresser définitivement la Poste avec la banque postale et d'autres services, ñu mën ko def ci nu mu gën a gaawee. Mu am également par rapport ak question yi nga xam ne ñëw na fii yoo xam ne mënuma ci ñàkk bañ a tontu quand même, parce que je pense que c'est des questions que l'honorable député Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall posaient. Moi, des termes qui ont été utilisés qui m'ont choqué, parce que quand on parle de clan français, je pense que la diaspora sénégalaise n'est pas une catégorie à part. Ce sont des Sénégalais à part entière. Ce sont souvent des talents qui ont obtenu ici un baccalauréat avec mention avant d'aller se former dans les meilleures écoles et dans les meilleures entreprises du monde. Je veux assumer pleinement un principe ici. L'excellence, monsieur l'honorable député, n'a pas de frontières. Lorsque le meilleur candidat est sénégalais, qu'il vienne de Saint-Louis, de Bakel, de la France, de l'Italie ou des États-Unis, il sera recruté. Et c'est ce qui est arrivé aujourd'hui au niveau de Sénum. Aujourd'hui, nous avons quand même, dans l'économie numérique de manière générale, qui quand même jàpp nañu ne lu am solo la ci réew, nga xam ne dëkk yëpp ñi ngi dem di xool seen diaspora, di xool les meilleurs talents pour indi leen pour ñu développer seen pays. Ñun on n'a pas indi fii peut-être ay ñoo xam ne c'est des nationalités gabonaises ou autres, c'est des Sénégalais à part entière. Donc quand on dit que la diaspora, moi je connais bien des gens de votre parti à Paris que j'ai fréquentés et qui aujourd'hui, s'ils ont les possibilités de travailler à Sénum, demain ils travailleront à Sénum. Donc il ne faut pas catégoriser les Sénégalais. Je pense que ça, c'est pas... Voilà. La seule mesure aujourd'hui, l'honorable député, la seule mesure aujourd'hui, c'est la compétence
qui est le seul critère, et c'est pour l'intérêt national. Par rapport aux questions que vous avez posées également sur DICDASH, moi je peux comprendre que peut-être vous ne soyez pas un expert de la technologie. Aujourd'hui, vous nous demandez une chose et son contraire. Vous avez demandé de préserver la souveraineté, en nous disant de ne pas prendre une solution on-prem, c'est-à-dire qu'une solution boo xam ne c'est hébergé dans nos data centers, c'est une solution où les experts de CENUM ont une maîtrise totale, ba pare dem ñu demander ñu nañu jël une solution qui est dans le cloud. C'est contradictoire. Donc am na yoo xam ne je vous ai envoyé une réponse. Peut-être que ça tarde parce que nous l'avons envoyé à Madame le secrétaire d'État, une réponse détaillée et structurée par rapport à ce qui a été dit par rapport à ce truc-là. Mais juste pour dire, pour leeral sénégalais yi, amul benn marché boo xam ne jaarale wuñ ko normal. Et aujourd'hui, on parle d'un contrat de 6 millions. C'est un contrat avec des licences sur une année. Le contrat dont vous parlez et dont vous pensez que c'est un contrat de gré à gré, on parle d'un montant de 6 millions. Même bu fekkee ne encore une fois, c'est l'argent du contribuable, même su fekkee ne c'est 1 franc sénégalais, lu bari la. Mais par rapport à ce que vous dites sur le contrat, j'espère que ma réponse va vous être parvenue assez rapidement. Mais def nañ ci détail par rapport à ça. Mais je ne pouvais pas finir sans souligner quand même par rapport aux termes que vous avez employés aujourd'hui de wax ne loolu Sénégal lépp lu muy def ci ay dëkkam ay doomu dëkkam ñoom ñoo ko war a tabax. Donc Sénégalais yi fépp fu ñu mën a jëlee ñoo xam ne am nañ expertise et souvent c'est des expertises très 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 rares ñu indi leen fii pour ñu jàpp dans le développement du pays. Loolu je pense que dañ ko war a saluer. Loolu moo am Sénégal numérique loolu moo am toutes les entreprises yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du secteur de la communication, des télécommunications et du numérique. Mais également sur les médias, je pense que détaillé naa ci lu bari par rapport au processus. Aujourd'hui, du man maay déterminer kan moo conforme ak kan moo ñàkk conforme loolu loi moo ko wax boo xam ne député sénégalais ñoom ñoo ko voté. Donc ñi wax ne peut-être que nous avions bien démarré après dañu teggi suñu tànk et cetera. moom laa doon wax sama njëlbeen wax il faut nit yi aussi ñu xam les rôles et les responsabilités de chaque entité de l'État. Man je suis pas la police ni la gendarmerie fi nga xam ne moom la sama prérogative ministère yam mooy ma ñëw gis un secteur boo xam ne dafa jaxasoo ku nekk di woote ne man média la ma teg des choses des mécanismes pour faire en sorte que la loi puisse être respectée loolu la ñu def. Maintenant ñi conformul encore une fois aux dispositions du code de la presse loolu yeneen entité ñoom ñoo ko war a gérer. Donc le ministère fu mu taxawoon réforme yi mu doon def muy réforme yoo xam ne xam nañ ne du réforme yoo xam ne yu populaire xam nañ du réforme yoo xam ne ça nous a valu d'être traité de colon muy réforme yoo xam ne ça nous a valu d'être traité de monstre. Réforme yooyu noonu tant qu'on est à la tête de ce ministère-là ces réformes-là iront au bout parce que mënuñu nekk dans un pays encore une fois comparé à la région au Sénégal où il y a 32 télévisions, la Côte d'Ivoire à côté plus de 30 millions d'habitants, ils ont même pas moins d'une dizaine de télévisions, même si comparaison n'est pas raison. Mais je veux bien comprendre qu'aujourd'hui bu fekkee ne dañu teg une loi qui dit que kuy nekk média wala ku am télé wala ku am rajo nii nga war a mel ñu def ko bu ñëwee nag dama la loi baaxul comme ni ko honorable Fodé Mané waxee on change la loi mais tant que la loi elle est là elle sera appliquée dans toute sa rigueur. Maintenant pour la difficulté financière loolu xam nañ ko mais loolu lu loo xam ne dafa ñëw ak ñun nan la ñu ñëwee ñu ne 1 milliard 900 millions boo xam ne soo ko séddalee ñu ngi ko ci séddale ñu ci gën a mag 20 millions la ñu am ñu ne ñu léegi c'est de votre faute si les jeunes reporters comme ça a été dit ça et là amuñu seen salaire c'est de votre faute si les entreprises de presse ñu ngi daanu et cetera. En quoi c'est de notre faute lu may wax nii c'est factuel et nous sommes prêts à en débattre heure su ngeen ko bëggee et ça su ngeen ko bëggee par rapport à tous ces sujets-là qui concernent la presse. Nous ne sommes pas là pour bâillonner la presse comme ça a été dit, nous ne sommes pas là pour affaiblir la presse. Moi j'ai fait des propositions concrètes et yàlla xam ne ne suñu ko toppee situation de précarité bu ñu nekk dinañ ci génn. Mais il faut que ku nekk situer les responsabilités ku nekk aussi assume sa part de responsabilité parce que j'estime encore une fois que l'État du Sénégal n'a pas vocation
à perfuser des entreprises de yoo xam ne muy presse ou ñàkk presse da nga nekk en difficulté. C'est pas notre rôle. Je vous remercie. Merci, Monsieur le ministre. La discussion générale est close. Nous passons au vote des